asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu xam naa vidéo bi nag du gudd trop parce que dafa am lu ñu leen waxoon ci vidéo bi ñu mujjoon def ci vidéo bi ñu doon mujj def ci wàllum poulet du pays nan nga si defee business boo xam ne du soxla ngay am moyens yu bëree bëri pour démarrer ko bi muy jeex xool nañ dinañ def dañ teg 50 000 francs tirage ko pour mën a au moins financer benn wala ñaari jeunes yoo day mën a démarrer projet boobu voilà. léegi nag xam nga dañoo waxoon ku ci bëgg a participer da ngay commentaire nga bind sa tur ak sa numéro téléphone léegi nag li ñuy def mooy dem xooli commentaire yi pour xool ba xam am na ñu defoon loolu ba xam ne bëgg nañ bokk ci tirage bi. léegi nag su fekkee kenn rek lañ gis mu def ko kooku la ñuy jox 50 000 d'office su fekkee par exemple tey ñaari nit kese ñoo commentaire def seen tur ak seen numéro téléphone ñoom ñaar lañ koy séddale. su fekkee nag ñett la jëm kaw waaw day laaj ñu def ko tirage après bu ko defee tirage ki nga xam ne moom moo génn kon ñaar ñi nga xam ñoo génn bu ko defee ñoom ñooy séddoo 50 000 léegi xam naa dañuy dem ci ordinateur bi ñu demee ci ordinateur bi léegi xool commentaire yi buñ paree nag bu fekkee am na ñoo xamante ni def nañ li ñu waxoon bu ko defee ñu ñëw def tirage bi incha allah rabbi kon ñu dem. pour nga participer si yoon 50 000 francs lañ teg yow soo ci bëggee bokk bindal sa tur ci commentaire yi bind sa numéro téléphone loolu la bind sa tur bind sa numéro téléphone. jeex na c'est préférable nag numéro bi su fekkee am na wér pour la ne boo gën xam ne après bu ñu koy téye tamit boo génnee ci même numéro boobu lañ la koy envoyé bu ko defee daa jël yow ñi seen tur yi génn tam ci li nga mooy tirage bi kenn ku si nekk dinañ la jox li nga xam ne moom mooy 5 tétines voilà 5 tétines kenn ku si nekk di nga am 25 000 ak 5. voilà loolu la ñu waxoon 25 000 ak 5 tétines voilà léegi nag commentaires yi bi ma xoolee fii gis nga mi ngi nii 84 commentaires moom lañ defal fii léegi bi ñu ko cliquer ñu ko ubbeeku na fii léegi ñu dem. ñu xool ba xam am na ñoo xam ne bind nañ seen tur ak seen numéro téléphone voilà bu ko defee ñooñu après bu amee ñu sélectionné leen teg leen fii bu ñu ëppee ñett day am tirage bu ñu matul ñett nag dañ koy joxe directement voilà waaw léegi ñu wàcc fii xool voilà ñu wàcc fii xool waaye yow tam après même chose mun nga dem ci vidéo bi après nga xool commentaire yi tamit comme ni may def nii parce que man dama koy xool ni mu arrangé parce que day xaw a gaaw dinaa mën su ma gisee numéro rek dinaa ko mën a xam voilà yéen a commentaire na fi commentaire bu am solo ci njëg yi maanaam léegi seer gi mu seer yokk gi muy yokk nga xam ne dina day répercuté ci coût élevage yi ñu def ci Sénégal te loolu am na solo trop nguur gi xam naa war nañ ci jël ay matuwaay parce que léegi daal boo xoolee lépp léegi la ñuy prix dafa multiplier wu te li si gën a bon mooy gouvernement bi bu ñu génnee ministère bu génnee e-commerce wax ay prix yooyu boo demee ci boutique ak ci marché bu du bokk prix yi ngay gis te ñoom du ñu génn di ko contrôler ni mu waree te benn contrôleur de prix yi ñu am ak as néew bu ñu demee ci magasin ak boutique yi gars yi dañ leen di bokkal su ko defee dootuñu contrôler loolu dëgg gi nag moom boo fexee dëgg te ñëpp xam na mooy dëgg te indiwoo nit ku koy def foto ko filmer ko mu nekk preuve yow la ñu bëgg indi sàqal pexe voilà. ne la indil preuve te fekkat li ki la naa indil preuve sax xam na li nga wax dëgg la voilà ñu xool fii double commentaire mi ngi fi ba xam am na ko bind turam ak numéro voilà kii dafa bind rek commentaire naa pour jot 25 000 yi dal tap loolu xaw ma lu mu bëgg bind mais waxuñu rek pour ko commentaire da ngay bind sa tur ak sa numéro téléphone lañu waxoon waaw kon yow sa commentaire boobu moom voilà loolu pour tirage bi continuer waaw fii benn réponse la kon sama réponse la bu fekkoon wàcc nañu suuf waaw ñu yéegalaat ci kaw toppaat ko suñ gisul dara ñu dem xool ko par muukale parce que mën na mu sotti waaw parce que commentaire yi vidéo bi damaa defoon exception damaa demoon débloqué commentaire yi nga xam lu nit commentaire dana ñëw parce que ma ko bàyyoon dama xam nga chaîne dama koy filtrer nga xam ni su nit commentaire bu dugalee ay lien wala ay numéro wala ay dafay affaire yooyu YouTube la Google da koy bloqué YouTube da koy bloqué mais damaa demoon ci vidéo bi spécialement ma ubbi commentaire yi ne lu nit publier rek na ñëw noonu laa ko defoon pour nga xam ni kenn du am publication mu mën a bloqué voilà ku publier tam mu nekk sa publication defoon nga tur def sa numéro téléphone ba pare YouTube bloqué ko parce que mën na am benn raison tax mu bloqué ko ba tax gisuma ko fii li ngay def mooy da nga koy photo def capture écran jour bi nga ko commentaire nga capture écran page bi yëpp mu ànd ak date beeg yëpp moo xool ko waaw parce que fii ni may xoolee nii gisuma fi benn commentaire bu am numéro téléphone waaw te c'est bizarre loolu quoi voilà fii gisuma ko léegi ñu dem ci données vidéo bi ci boppam modifier vidéo ñu dem ci biir commentaire yi fi ñuy nekk ñu filtrer ko ma tàppe ko wër ko par numéro su ma wëree 77 benn lu commencé 77 amul ñu ñëw fii commentaire après ma wër 76
su amul gis nga commentaire yi nga xam ne tontooguma ci ñoo nekk nii xaar ma xool ci yi mais ba léegi dinañ affiché fële dama cee tontoogul rek voilà mais affiché nañ fële waaye yi moom répondre gu ma ci voilà ba léegi ñoom ñëpp amuñu kii voilà léegi mun naa dindi filtre bi fii en cours d'examen yoo xam ni YouTube da ko bloqué fii pour ma ñëw xool ko amul benn bu mu bloqué yëpp autorisé naa leen ñëw fi publier commentaire yi nga xam ne publier li suuf vidéo bi yëpp voilà comprendre nga voilà xoolaat fii ba léegi beneen yoon gisuma fi daal benn ko commentaire def numéro téléphone wala condition yi ñu teg moo diis après dañ koy suivre la ñu waxoon de ñu xool fii ku ñu jox suñu 25 tam dañuy suivre ba xam yaa appliqué ko wala appliqué ko duñ la ko jox pour nga def ko ci leneen ñu tapé 77 wër ba xam am na commentaire bu commencé 77 mooy ku def numéro 77 voilà ñu def recherche benn commentaire bu commencé 77 amul kon ñu def 76 ba nga xam na ko commentaire dugal numéro am 76 donc gisuñu ko ñu def 78 commentaire bu am 78 ndax xam na ba léegi tam amuñu commentaire bu am 78 waaw ma bind numéro ba xam am na ko commentaire def sama numéro exemple wala numéro nii numéro ba léegi kenn bindul numéro ku def sama xalaat bay tax samay bëri ay sama ñi ngi nii ay sama maa ngi ci jublu koo xam dafa def sama numéro commentaire ñi épinglé sama xalaat bi waaw sama bi ci sama xalaat bi mooy génn quoi voilà kon lu muy tekki daal gisuma kenn koo xam ne commentaire na fi def turam ak numéro téléphone am su amee nag koo xam ne dafa commentaire defoon turam ak numéro téléphone am comme ni ñu ko demandé woon mais moom bu duggee ci YouTube bi xool moom dina gis commentaire mais ñun mënuñu ko gis parce que YouTube peut-être moo ko bloqué nga ne publiquement kenn mënu ko gis mais moom bu duggee dina ko gis lu muy def mooy def capture écran boo xamante ni maanaam day ànd comme nii day dugg ci page bi fi mu ko commentaire suuf vidéo bi comme par exemple xaaral ñu demaat si vidéo mool la waaw ñu demaat ci vidéo bi bii la voilà ñu dem comme boo cliquer vidéo bi di ko xool ci YouTube voilà comme day ñëw si suuf vidéo bi nii moom commentaire am fi mu nekk ci suuf vidéo bi mu def capture écran comme nii comme bu doon dafa commentaire fii bind numéro am moom bu duggee parce que moo ko commentaire mi ngi gis commentaire am mais ñun mënuñu koo gis ndax YouTube bloqué na ba mënuñu koo gis day dugg def capture page bi mu dugg ci téléphone am wala ordinateur am page bi yëpp lay capturer def capture écran waaw woon ñu ko nga am dinañ gis date bi ak yëpp bi mu commentaire def bind ko comme ni ñu ko waxee def turam ak numéro téléphone am mais fii commentaire yi nekk public ci vidéo bi gisuma ci benn boo xamante ni nit ki def na nit turam def numéro téléphone voilà kon lu ñu def mooy 50 000 lañ koy téye ba ci kanam ba gis loolu sinon ñu téye ko tamit ba am beneen challenge boo am lancé waat nañ ko ci beneen vidéo boobaa ñu ñëw après joxe ko incha allahu rabbi. gars yi ñoo ko gisandoo nag dem nañ ci commentaire yi xool mais gisuñu kenn koo xamante ni bind na turam ak numéro téléphone am comme niñ ko waxee woon xam naa nag bi ma xalaatee jàpp naa ni li mu xaw a confidentiel la. parce que bind sa tur ak sa numéro téléphone dafa xaw a confidentiel tuuti quoi voilà loolu ay données confidentielles la moo tax ñu bëri xëy na bëgguñu participer ci affaire bi noonu seen tur ak seen numéro téléphone nekk lu public sur vidéo bi mais incha allah rabi tenir nañ ci compte waaw boo liggéey bu ñu defaat lu mel nii dinañ ko defee beneen façon boo xam ne dina motiver ñu bari ñu participer ci te seen données yam ni caractère personnel la waaw du génn incha allah ñu lay fàttali nag ci chaîne bi toujours dañ fiy partager loo xam ni day jëm ci wàllum développement wàllum économie ak li nga xam ne mooy wàllum développement personnel maanaam nit ki nan lay def ba di gën a mën a ñoŋal boppam nan lay gën a def ba di gën a ñoŋal tamit poosam voilà incha allah rabbi parce que tam sujet politique yi des fois am ñuy bëgg ñu siy wax waaye tam li tax man du ma ci sawar a trop mooy maanaam politique li muy féewale la te man bëgguma di wax loo xam ni day indi ay polémique wala nit ñi di ci saaga wala di ci affaire voilà parce que réew mi liñ fiy saaga rek doy voilà liñ fiy saaga liñ fiy génne kàddu yu bon yu négatif par jour muy tas si atmosphère bi dana nekk énergie bu bon loolu rek yaakaar naa doy na jërë ñu siy doole la moo tax man sawaruma ji xanaa di bàyyi loo xel rek ñi nga xam ñi ngi seetaan yëpp comme ni ma leen ko waxee keroog kenn ku nekk nag nga ut sa carte électeur voilà moom mooy li nga xamante ne moo fiy teg nit moo fiy jële nit Macky Sall li ko fi mën a jëlee su fekkee dañoo bëgg mu jógee fi li ko fi mën a jëlee ay carte électeur la parce que moom lañ utiliser woon teg ko fi jële fi Abdoulaye Wade kon buñ bëggee 2024 tamit moom mu jógee fi keneen ku ko gën parce que jële ko fi mbir laa jële ko fi tam teg fii ku yem ak moom wala ku ko yées loolu moom amul benn njëriñ te ñun boobu ba léegi loolu la ñuy def waaw boobu ba léegi loolu la ñuy def maanaam Senghor moom ñun teguñu ko foon waaw tubaab yi ñoo xulo woon na fexe wax toog fi
bi muy dem moom kolo na ba teg fi Abdou Diouf waaw léegi nag Abdou Diouf nag ñun sénégalais ñoo fi jëlee teg fi Abdoulaye Wade Abdoulaye dem ba si kanam ñu gis ni maanaam daal di liggéey ba yàgg affaire problème mu nguur dugg parce que nguur léegi dafa am ay affaire yu si nekk dugg ko mu bëgg a doxalee na leen noo xam ne bokkul ak ni ñu bëggoon jëlee nañ ko fi biñ ko fi jëlee di fi teg Macky Sall tànn nañu Macky Sall parce que dafa am ay qualité parce que dafa mën liggéey parce que moo fi gën déedéet boobu dafa Abdoulaye jógee la na fi keneen toog rek l'essentiel na Abdoulaye dem keneen bu ñam baax na loolu nag mu juróon ñu lan ñu dem ba ci kanam ñu gis ne Macky Sall même mi ngi liggéey mais dafay def yu bari yoo xamante ne Sénégalais yu bari ànd nañ ci muy man benn ci man mii muy yu bari mu waxoon mu wax ko publiquement ñëpp dégg mu toog respecté wu ko kër sax père de famille bu fa nekkee su fekkee dafay wax li muy wax di dañ bu yàggee bu bëggee ay doom respecté ko tam problème dina nekk doom yi mën nañoo yaru rek jox ko cëru bàyyi waaye bu fekkee bis mu ne lu mu leen wax mu dañ respect bi ñu waroon am dëgg ci moom dootuñu ko am ci moom waaw loolu moo ñu daal ci moom bis mu ne dafay wax bu demee ba yàgg mu génn ci wax comprendre ak tam di def yenn yoo xam ne moom la Abdoulaye bu doon def dañuy defal ay projet yoo xam ni du suñu ay priorité projet yu baax a baax lay def yu am solo yu rafet yoo xam ne kenn bëgg nga ko sa réew waaye malheureusement loolu nekk mooy priorité réewum Sénégal waaw loolu day nekk problème tam des fois waaw day def lu baax moom dëgg fa yàlla terre bi moom lu baax la boo xoolee sa xol bi day seet guy voilà waane nag defaroon Dakar Bamako comme ni ko ñenn ñi waxee mu ëppoon bu dee ci wàllum rentabilité économique bu Sénégal moo ëppoon junni yoon rentabilité ñaari train nga defaroon ko benn jóge Dakar di dem ba Saint-Louis di jóge Dakar di dem ba li nga xamante ni moom mooy Bamako waaw ba capitalu Mali loolu li mu doon jural Sénégal ci économie kenn xamul nu mu toll ba pare dafay dégager autoroute yi lu bari lay yombal ci réew mi gaar yooyu fépp fi ñu jaaroon dëkk bu mag mu ne bu amee gaar foofu day dundaat économie bi day dundaat ñi dëkk boobu du jarati maanaam ñuy ñëw Dakar wala ñuy dem faneen di uti parce que fi nga nekk raay bi dafay jaar lu muy tekki mooy foo bëgg a dem si jour bi ñëwaat ba subaa nga ñibbisi sans benn jafe-jafe embouteillage du la tee doo jaar ci ay rang-rang tali yu toj dara loolu moo ko njëriñ mais defar train bu jóge fii jëm ñaajo kese waaw dafa limité loolu dañ koo créer rek pour maanaam nit ñi nga xam ñi ngi dëkk Dakar am soxla aéroport di mën a jóge bi dem aéroport sans am jafe-jafe voilà maanaam projet la boo xam ni maanaam France la gën a arrangé ko ñun Sénégalais waaw mi ngi mel ne autoroute péage bi baax na de waaye ci France la gën a baax loolu dafa nekk ay problème tamit waaw toujours ñu def projet yoo xamante ne ci réewum tubaab bi lay gën a arrangé ko ñun ñu dëkkee réew mi waaw ñu bëri fi mu nekk nii dañuy dëkkee réew mi mais dañuy def projet yoo xamante ne tubaab bi la gën a arrangé donte nag boo dëkkee Tëngéej di jël terre bi nga dégg mooy wax lii di nga ne non kii dañ koo jëlul moo tax fekk de manière globale la ñuy wax waxuñu pour ay benn nit bu koy jël mu arrangé ko ci xeetu ci déedéet manière globale la ñuy wax waaw voilà loolu la. léegi tam am na beneen affaire bu ñu am affaire mooy mënoo tam réew mi yëpp lépp loo fi def lu nit ñi mën a déplacé woo nga bëgg ko privatiser voilà def autoroute yëpp bëgg nekk péage pont yëpp bëgg nekk péage bu yàggee nit ñi déplacement day nekk problème parce que foo jaar déplacé tali boo jaar dawal sa oto sax day nekk problème nga góorgóorlu ba am sa oto bi ñu la pour mu daw il faut nga am carburant nga góorgóorlu ba def ci sa carburant il faut ngay def ay entretien nga góorgóorlu bay def ay entretien léegi nag nguur gi war laa defal tali boo xam ne foo bëgg dem ci Sénégal dem léegi ñu ne la tali boo jaar da ngay fay te ba pare fay gis seer loolu tam dafa nekk ngandum problème léegi parce que réew yi développé yi def loolu autoroute péage yi développé ba egg foofu ñun nekkaguñu si niveau boobu pare bëgg di leen toppaloo ci rythme bi ñuy demee parce que ñun dañoo war a créer suñu propre modèle de développement bi nga xam ne moo ànd ak ñun suñu réew yi ni muy fonctionné ñun nag dañoo bëgg di copier modèle développement yi am Europe te ñun duñu ay tubaab su ko fekkee day am incompatibilité ak li nga xamante ni noonu la Sénégalais yi di dunde loolu dafa naa nguur gi buñ ci mënoon bàyyi xel dina baax trop quoi voilà maanaam daal man su ma nekkoon man président man Dakar Bamako lay dekkal ak Dakar Saint-Louis lay dekkal au lieu may defar Dakar Diamniadio voilà kon noonu laa gisee moo ëppoon rentabilité ëpp njëriñ ci réew mi li ñuy tëjee nag mooy projet yi nga xamante ne ay Sénégal dañ koy mën a def ñu koy jox li nga xamante ne mooy ay étranger waaw man daal jaaxal na ma léegi-léegi projet Sénégal yi te am na ay Sénégalais yoo xam ne dañuy dem si ay sous-région ñu leen jox ay pont ay yëpp ñu koy liggéey te ñun bu ñuy defar fi benn affaire li sëpp dañ koy dem jox ay chinois stade amitié baa ngi nii dañ koy defar projet bi ay chinois lañ ko jox pour ñu defar te defar stade kay ay Sénégalais war nañ ko mën entreprise bâtiment yi nekk ci Sénégal war nañu mën a defar stade bu ñu leen ko joxee ñu liggéey ko luñ ci mën a liggéey luñ ci produit bu ñuy jaay bitim ñu dem jënd ko ñëw defar ko nga xam ne xaalis bi fii lépp fii lay def 100% parce que man projet yi ma ngi seet ñu koy jox chinois yi bu ñu ko jëlee ba pare boo fa rombee benn wala ñaar wala ñett chinois ngay gis ñi si des yow ay sénégalais lañ kon lu muy teg sénégalais ñoo en réalité ñoo defar projet bi chinois yi boo leen jëlee tamit maanaam duñu indi équipe bi 100% chinois
xaalis bi la ñuy yóbbu kon main d'œuvre bi liggéey bu metti nga mooy yëfu doole ñu jox ko Sénégalais ñu liggéey ko ñu fay leen léegi ñoom bénéfice bi ñu yóbbu seen réew loolu dama yaakaar naa laaj na def taxaw seetlu waaw gouvernement bi loolu war nañ ci def taxaw seetlu baax a baax parce que sama point de vue daal bokkul ci liy jëmale réew kanam monument de la renaissance bi ma koy gis heure bi ma ko rombee sama xel mi ma lay def monument de la renaissance africaine chinois yi ñoo koy kon gars ñu ngi leen di jox rendez-vous bu ñu réew yi déw incha allah rabbi jërë ngeen jëf